réew maa ngi doog a neex xam nga waxoon naa leen ko nee naa leen président xale ngeen yor mu toll ci diggi jamonoom war a doxal ngeen ne ko da ngay dem ak nguuru Afrique ni mu neexee yow nga woote dialogue ba pare di mer looy mer. beneen bi ci topp mooy yow réew yi ñu wër yépp ñoom dañoo am problème mu ndox ñi problème mu naan ñi problème mu jàng ñun ñu am problème mu dat léegi nag ñu bëggoon a xam yow dat bi sa data wala sunu data dat bi da nga koy jàpp président parce que yow yaa ne date bi boo ko jàppoon bala neex sax ñun dañ ciy ànd par force parce que yow yaay président de la république loolu nga wax confirmel jàppal date bi parce que date bi ñun ñooy borom beneen bi ci topp mooy yow stai dormendo in piedi parce que yow yaa ngi toog fi nga toog di nelaw ñi nga jàkkaarloog ñu wër la noonu ñoom ki leen taree nelaw mooy Seydina Ousmane Sonko parce que ñoom moom la ñuy tudd yow yaa ko tuddul mais ñoom xam nañ ne ki ñëwul kan la ki ñu tëj kan la kooku rek mooy yëngal game bi président jàppal date bi parce que sunu data